député contre ministre yi laa doon seetaan léegi nii mais si nga xam ne y a des gens ils mentent juste pour mentir dañ doon fen juste pour fen est-ce que yéen a ngi fàttali ko ba temps Ousmane Sonko bëggoon jël réew mi ñu naan rebelle la bu jëlee réew mi day tere màgg day tere gàmmu. En vrai ça fait 3 ans qu'ils sont là gàmmu day am màggal day am te déedéet ils sont tellement détendus que xam nga avant ministre yi ak député yëpp la doon dañ daan lekk xaalis réew ba dañu ñëpp doon am poids ils étaient tous en surpoids kenn du woon football mais lii dañoo tellement que lekk ñu xaalis dañoo maigre ba ñoom ñëpp ils se mettent à jouer si nga xam ne Sénégal rumeur bu xasee ba jiitu la rek c'est fini parce que man ñu ngi doon wax non nitu fitna la bu ñëwee réew mi dootul am jàmm dañuy dem guerre et tout waaw bu ñëwee dafa bëgg a jàpp Casamance génnee ko ci Sénégal on est là ñu gis ni ministre yaa ngi football ak député ñi léegi yéen ñi ko doon wax laa jël leen génnal da ngeen xaw ma da ngeen doon enrôlé xaw ma grand yee ko doon wax xaw ma mais venez ñu leeralal ñu fan ngeen tegoon ne rek pro bu faloo ak Sénégal kan moo am pouvoir yow fekkal benn murid mu toog rek nga ne ko tey doo màggal parce que man loolu c'est trop on a trop accepté mais ce pays là y a des farceurs y a des gens ils sont juste là pour des farces. cas ay rajo Fall ñu ngi la ubbil seen TV nga toog taxaw di dajjeeku di teppeeku di duul di dajale rek yow da ngaa réew quoi da ngaa yarul yow Pastef bi ngay xas naan noonu jut ay nit ñu baax yow gënoo leen sa ndey gënu leen sa baay gënu leen yow waa Pastef yi ngay xas ñun sa ndey gënuñu sa baay gënuñu ba nga naan duñu ay nit ñu baax yow réew nga ñàkk nga yar ubbi la ay rajo rek nga toog di teppeeku di duul di dajale di wax loo xamante ne yow tegoo ko fenn ay rajo Fall yow yaa lu nit ku baax yow yaa nit ku bon yow kenn xamul loo doon ab seytaan rek bu lay boo wàcc Sénégal yow ma ñu suñ salaam ak salaam jox ak salaam vidéo Boubacar Ndour laa gis buuba mu ni day naqarlu li Ousmane Sonko wax Trump quoi parce que Trump ci kaw la nekk maanaam Sonko ne ci suuf daa waruñu waxante te moom il se permet chaque vendredi mu toog wax ci Ousmane Sonko wax ci président Diomaye wax sax ci géopolitique mondiale des fois en tant que producteur de musique nga xam ne li muy wax xamu ci dara magama am télé rek mu sañ loolu mais sañ-sañam boobu nee na da koy bañal keneen quoi li ci gën a garaaw mu ne Ousmane dafi toog ne dëkk bi dafa nekk ci crise bu benn ministre tukkeeti ba pare muy tudd Trump léegi yow boo toogee ak sa gouvernement nga ne bu kenn tukkeeti parce que jafe-jafe am na ci àddina jafe-jafe boobu ki ko waral mooy Donald Trump kooku dala tudd courage ak xam-xam nag boo ko amul di wax ci penc bi musiba mën naa am li gars yi doon wax ne ñenn ñi dañ leen war a fay ñuy wax parce que dañoo war a wax waaye am na ñu dañ leen war a fay ñu noppi boobu je pense ci ñooñu la bokk courage nag moom am na ko vraiment moom am na courage parce que toujours moom li mu gëm lay wax mais xam-xam la amul problème mu niveau la am quoi du comprendre bala maa dee mu ne Sénégalais lambda yi nañ wàcc niveau bi moom moo jiite Sénégalais lambda yooyu comprendre ki doon wax démb Seydina Ousmane la moom mooy premier ministre c'est vrai mais mooy président bu Pastef aussi am loo xam ne Ousmane da ci nekkoon avant muy nekk premier ministre lii yëpp da ko ci fekk maanaam ndajem démb bi conférence bi bu Ousmane nekkuloon premier ministre sax dina am parce que dañ ko boole ci les 20 mètres du monde kooku moo ci doon wax parmi les 20 mètres du monde la nga xam ne Trump ci la bokk ak Kagame ak Pape beeg ñooñu kenn ci ñoom moo doon wax ak kenn ci 20 yow mi nga xamante ni nag buñ doon wax de 1 milliard ou 7 milliards yu nekk ci monde buñ doon def 6 milliards 900 millions yi ñi ci ëpp influence doo ci bokk donc amuloo mënoo ko xam mënoo comprendre bu la neexee nag xataraayu quoi loolu mooy démocratie am nga télé am nga rajo mais li da nga ko maîtriser wul barki yonent Yàlla Muhammad bu la neexee sax suba nga waxaat ci encore parce que yaa moom TFM boo xataraayu Sénégal ni ngay vérifier lu baax ci réew mi rek mooy li position bu TFM jël rek ba ca des moo baax luñ ni non oui la luñ ni oui non la. Faïda aussi def na les personnes yoo xam ne mënul ànd ak ñoom merci d'avoir fait la passe moi aussi dama koy def de un nit yi ma mënul àndal mooy les personnes susceptibles gaaw gis sa bopp mooy ñu gaaw a mer parce que man situation bi lu mu métti lu mu compliqué lu mu garaaw sax jàppal ne dinaa trouver toujours moyen boo xam ne dinaa ko mbalak ñu ree ko mënul nekk mën nañ ànd ci biir nit man je suis dans genre copine yi nga xam ne bu ñu àndee nga daanu elee ma yëkkati la dama lay xaqataa par soog laa yëkkati man noonu laa mel lu ñu même bu ñu duggee ñu recalé ñu fenn sax damay reetaan ba pare ñu je tout le temps lu ta dérision foo xam ne damay man je rigole tout je prends tout au second degré léegi bu dee tu prends tout au premier degré boo gaawee mer rek mënuñu ànd beneen bi nga xam ne ñoo xam ne dañoo nan laa ko mën a waxee ñooñu seen waxtaan ak yëpp waxtaanu sëriñ la allah ñooñu moment boo commencé ñoo xam ne bu ñu feebaree sax dañu jàpp ne leen def dara ces genre de personnes là je sais pas comment fait mais dellu si leen seen xel si yàlla loolu mënutuma ko déjà les interdits de l'islam boo ko naree topp nga war a topp koo xam ne tànkam bu méttee nit bu ko joxee ndox mu néew na du ma naan parce que mënuma ak waxu seetlu ak waxu gis nga sama paa bi neer ma ak man damaa ami rab man yooyu boo ko waxee rek damaa ami rab man booba defee dara doomu mënuma j'arrive pas ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo am problème syndrome du prince xaw ma personnage principal ñi nga xam ne loo wax rek
ils ramènent à eux yow boo ne man de pourtant ville am na benn endroit bu ne nga ne ah si dem naa fa man ak sa ils trouvent tout le temps nu ñu ëlbatee sujet bi ba andiwaat ko si ñoom et qui parle que ñoom seen ñoom rek je mënuma supporter ñooñu j'arrive pas ak dernière personne yi mooy ñi nga xam ne ñeneen ñi moom ñi nga xam ne loolu moom pense même pas ñu ànd benn jour parce que avant ngaa ñoo laa lay gosté mooy ñi nga xam ne bu ñëpp toogee dañuy jéem a mbala di rabaisser seen copine pour se donner de l'importance loolu su ma jamais sax man loolu doo ma ko def parce que jamais tu vas me faire ça jamais au jamais quel que soit alpha ak loolu doo ma ko def mais su ma la gisee nga koy def keneen ak loo baax jéem a ñëw pour approcher ma jamais tu vas me parler mënuma supporter ñoo xam ne ils sont obligés di rabaisser seen copine wala di toroxal seen copine pour ñoom se donner de l'importance mais xoolal dañ koy jaar jël ko di ko lax ci forme humour ça passe pas man je vicieux dama koy gis ne vite fait et boo ñëwee ci man de vers moi je te ghost vite fait nga dem